asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu tàmbali nuyu bi sëñ bi Fall na ko tuddee weeru sikkar ndax foo toll di dégg sikkar foofu waaye lekk ñamu Seex Ibra nga lekk kon nag loolu leen seen maam yi seen bàyyi battale woon ngeen ne jox man gërëm naa leen di sant leen de suñu xool seet na ko ndax boo gannaaw boo mën a yaay def lépp fu ci waaye di defee rek na ko kat ci sant dem taxawaay sant nañ seen waajur yi leen fi bàyyoon ku di dee si woon da leen di gërëm waaye du leen xam ndax ku ci ne fa mu bàyyoon tool bi yokk ko loolu suñu xool seet nañ di gërëm nañ leen sant leen yow mii sëñ Abdou mii sëñ Seex fajal lan daan wootee fii maa ngi moom am na yoon wooyu da daan yebal waa ji gay mari gay ak boo yoon loo xam ne góor ga lay te tubbi jaaw Omar lay moom la fi daan yebal mu dema woote léeg-léeg bu fekkee sëñ bi ubbeegu ma ne kii demal ba sëñ bi dem fu mu la wooyee ti demal wuy ji ko nga xam ne dana ma woo xaaj guddi ma dem wuy ji ko dana ma woo fajar ma wuy ji ko aar bu ne noo koy am bari na ñu daan dox ci biir dëkk bi léeg-léeg muy dem damay wone ma nuñ ci ànd taxawaayam xam ba may jox ko fasit booba maa ngi ëlloo di jàng daam Fall ne indi ko ñu wax daam bakkan ñu ko wax daam jolo bi mu ñëwee ma ne ko damaa defe da nga koo jaawale mu dem wax ko sëñ bi ko du lee tax ma jox loolu ko ngor gu mel noonu da nga koo gis seen taxawaay boobee nag noonu ko di sant di ko tuddal seen taxawaay yi li moom lañ leen di xoole bi nga naan yaa ngi ñëw dama leen am fii ne jàppee naa ko ne na fi seen Fall daan ñëwee li sëñ bi wàcceeb liggéey damay jóg di ko jox toogu mu ne ma dijul ci toogu di mu jóg taxaw wax ak man lu bari am na fi at moom bi sëñ Abdou ko defee xalifa noo fa bokk julleen do sama xel nag ci loolu la may fàttali sëñ bi noo daan àndandoo fa sëñ Cheikh moom bari na lu mu xam sama digg moo sëñ Cheikh taxawaay daal sant na leen ci sant ko di ñaan yàlla yokk taxawaay yokk teewal yi yokk wér yi yokk wërsëg lu waaye man di wax daal ci yéen bu leen gërëmut Cheikh Ibrahima ko neexut te ku Cheikh Ibrahima neexut sa xol day yàqu sant nañ leen gërëm te yàlla yokk jërë ngeen jëf Fall yàlla na nga si yàgg te boo geesoo gis nu yàgg Serigne Abdou Fall mii ak Serigne Cheikh Fall mii nga xam ni moom man de li ma teewee rek laa bëggoon a wax Fall Serigne Cheikh Fall bàyyi góor Fall la ju mosaan yot si ñëli Fall Mbawor sama bàyyi ko daan toj daana ko defee carrière bi daa ñëpp daana ko def buñ defee rek nag Fall la ji sëñ bi la ko yëg mu ngo am na ko daam xulle la xaw ma Moussa xulle Moussa xulle moom bu ñëwee di kii de wax xulle ma xulleen saan waaw moo ko daan mu ngo ñu bare nga fa mu ngo di leen daan jéggi ko sëñal wallaay waaw Fall Touba Fall ngay bañ koy sañ làkk ba sëñal li la ko sëñ Moussa Fall làkk loo nga xam ne ku ca def lu jubul sëñ bi da koy teppi def loo waat la daa di Fall te da ko daan wax naan ko Assane mii rekki Mor Talla waaye man yowee sama rek diggante boobu nag mi ngi dox ba nëgë ñaan yàlla gën ko yàggal te yokk rek Fall suñu xool sedd na guy jaajëf waaw suñu xool sedd ami tàllal leen loxo yi yàlla ko fekk déwén waay Fall yàlla nañu ko fekk déwén barke maam Cheikh Fall yàlla ko fekk déwén waay Fall yàlla bu ko déwén Fall dama leen naan jom ji ci Cheikh bi daanaka da ko wàllu njabootam yëpp ndax fii ne boo fi dégg losoor wala bi yàgg ka ko def yàggaru Cheikh boo fi dégg losoor wala bi yàgg koo ko def yàggaru Cheikh bi te nii ma leen gisee yéen kenn du leen gis yàbbi kuy yàb Cheikh du ko tàmbalee ci yéen te fu mu ko tàmbalee buy dox fu mu ca dajal la nooñi yabooy jub ba an yeb ki yooyu maa ta jàlla dama leen naan rokk su moom bu doon jëmu buy dox bu ñëwee fii day ñaanamu